kon xasid nuuru daarayni nga toog daan dama fas yéene tey jàng nuuru daarayni te jàng googu yéene googu sun borom da koy yéegi ci jëfu saalixiin ya nga jamonoonteel waaw léegi nag soo toogee jàng xasida gi ba mu mat jëf jooju nag bi nga koy yéegi ci jëfu yonent yi waaw nga xam kon xasida gu yéeme la dama ciy nettali sama benn mbokk taal ndar googu dëkkoon Njaay la sant am na ñu ko fa xam sax ci mbokk taalibe yi ma foog fekk nuuru daarayni ba bis dama ko daan di ñëw ne di ko siyaar si mi ñoo ngi ko denc Ndar Tuubaa ma ñëw di ko ziar si mu ni ma xam nga diw ma ni ko waaw mun ma moom te nga wax ko mu góorgóorlu moom de bis bi du ko fekk ci kaw suuf te li mu at yi mu am yëpp mi ngi nekk di mooy yàlla moom su daan dee dana mbugal dan daje mbugal bu tar man ko sëñ bi diw boobu sañ ma ko wax de mun ma alu tax man kooku moom ak sa mbaay sax nan laay dem di ko wax ni góor yaa ngi mooy yàlla man ko yow mii di mag kay wax ko yow sa kàddu mooy gën a joti sa mbos di man su waatul sa pat dàllam la may noonu waaw danaa ko wax sax waaye ma def ci takk ñeenti fan xamu juróomeel fan bi ci la góor gi faatu ñu yóbbu armeel denc ko yu gendar yi bu ñu wàññi ko ma jaar këram man ko mbir am na de man ko diw de faatu na baa jotoon ko wax mun ma daf ma faay waxuma ko man ko kon de mbir am na gannaaw ëllëg sama ñëw mun ma moom de mu ngi ci mbugal yu tara tara tar man ko kon da nga jàng nuuru daarayni ba àgg ci daraja jooju di xam ko war a faatu ak ci lu mu nekk dugaatal ci nuuru daarayni nga dem dimbale ko man danaa ko def sax ma toog ay fan mu woolu ma ñëw mu ni ma déw de biig dem naa ba barsàqul kéefirin jële ko fa dugal ko barsàqul mu'minuun waaw waaye nag damaa def lu ëpp de man ka mu ni ma bis bi du ma fekk ci kaw suuf bale bis bi dellu si wàcc na waaw xoolal daraja jooju waaw te nuuru daarayni moo ko may waaw xasida la gu jara jàng waaw moom njombaxtal la nit day jóge kay àgg ba ci moom waaye waxuma ne amul de waaye boog day fekk ko nga xamante ni du cër ndax jàng jagle la jàng nuuru daarayni jagle la waaw moom ak xidma moom bokk nañ ci xasida yu nga xamante ni am na ci xasida yu nga xamante ni te du ñoom ñaar rek jàng leen moom jagle Sëriñ Tuubaa la waaw nuuru daarayni bi def ci bokk